L'entreprise Al Mourtar Food Trading est spécialisée dans la fabrication, l'importation, l'exportation, l'approvisionnement et la mise en vente des produits alimentaires. Basée en Émirats Arabes Unis, Dubaï. Partout dans le monde, cette entreprise n'est plus à présenter du fait de la qualité de ses services qui fait d'elle un géant du marché mondial à travers par ailleurs la marque La Fraîche mangue, fraise banane, orange, goyave, cocktail, ananas, coco ananas. Al Mourtar Food Trading, c'est la qualité au service de la clientèle. Avec La Fraîche, c'est toujours le meilleur choix. Kapayma, ay, kapayma. Moom sa bopp, kapayma. Envoie 0 francs, dépôt 0 francs, transfert 0%, gaawal kapayma. Ay, ubbi sama compte kapay. Nana nii lay mel, samay facture yëpp lay fay. Nana nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog. Nana nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code. Nana nii lay mel. Lu Sénégal moom. Lu Sénégal def, lu Sénégal moom. Ñooy représenté lu Sénégal doon. Moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund ba Sénégal yomb. Mën retirer 24 heures sur 24, wax ma quelle est la somme. Ok, jarul ngay sonal sa bopp, man ne lijjanti naa sama plan d'action. Ndax téléchargé na application bi kapay di gérer samay transaction. Na ma cash bi dal, na ma cash bi dal, na ma cash bi dal. Na dépôt bi dal, na transfert bi dal, na kapay bi dal. Kapay ma, ay, kapay ma. Moom sa bopp, kapay ma. Envoie 0 francs, dépôt 0 francs, transfert 0%, gaawal kapayma. Ay, ubbi sama compte kapay. Nana nii lay mel, samay facture yëpp lay fay. Nana nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog. Nana nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code. Nana nii lay mel. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs dans tout le réseau EDK. Station EDK, Jollof Chicken, supermarché low price. Kon kapayma. Adja yow xanaa yónni ma la waaye Adja nit bu la yónni sa géer yónni la boobu ba tey yow respecté woo ma géwél danaa respecté géer mais yow joxoo ma cër yaa ngi fi ñëw Adja ñëwal léegi-léegi nga xam lan nga fa jëlee létt ma mbaa nga firi ma Youssou Ndour way na ko létt ma mbaa nga firi ma baax na maa ngi lay xam waaye yow trop bon. yaay kii du jël du ma jël yaay xanaa nit bu lay woo nga gis appel war ko mën a jël bi ñu xëddee ba tey depuis ci fajar xool sama bëtu bi xool sama seer ni nelawuma nanguwul jël mais xanaa ku kii son kii décroche léegi yow woo ko jëlal sa téléphone. non sama téléphone dafa vide moom. luy dafa vide. dama ko fàtte charge. nan dem nga charge. nan dem nga charge bu amee 1% nga woote. wool kii yaay. mënul ba xuy ma. billaahi yaay lii raam jëm ci ñag ba bu fa amee kër bu fa duggee du génn. doro c'est trop. gis nga sa bopp. xam nga nga sa bopp dama jël sa téléphone nga woo ko. moom dafa vide. mu ne sama téléphone dafa vide. ñu dem nga chargé ko 1% nga woo ko. yaay boo woowul kër nag mu ñëw ñu toogee ko dina métti de. ay waay Abba day sa maam waay. Père ay sa maam Déthié sa maam sëtu maam Abba di nga yetta saar woo naa la foofu ba sonn bu foofu bañee sax nag dëgër nii nag boobu ba tey may wax ak yow ma ñëw côté meen Fall Samba Suuna Fall Fara Maajoor Mati Ngoone maa jigéen Ibra Fa Mbóoj Anta Maxtaar ma jigéen Jaañ ma xadjata sëy ma Sira Yaasin Jaw Mamour Fatim Sarr yow fii koo fi gënu la ñooñu dañoo diiñ. diiñal fi ma kaay bokk ñoo diiñ kaay naka koor bi. ñu ngi ci kaw. naka mu. waaw maa ngi si jàmm.
nag maa bàyyi. non jamais. ma bàyyi. ça va. ça va ça va. ça va. bon moom nag tey dafa ñëwul la mais waxoon na ma ne dafa am fu muy jaar xaw ma. moo fi indi woon sax. bëggoon waxtaan. moom daal temps yii yëpp xàmmeetuma ko. dafa changé complètement. gisatuma ko. déggatuma ko. su ma ko woowee du jël. su ma ko envoyé message daf koy vu ne pat maye silence. lu waral loolu. moom daal li ma mën a wax daal mooy comme ku ma utiliser daal ndax ñëw na ne ma dama bëgg nga dem ci madame Guèye. def la. ma expliqué ko ne ko du dëgg ak yooyu man tamit ma dem. non yow yaa dem wax madame Guèye du dëgg man magum jëmm ma dem takk bi yóbbu goro gi ma jox ko maas nga naa ma takk amul bu ma takkul kan moo takk xoolal dellul fi nga demoon laa wax nga takkaat fa sëy bi est-ce que yaa ngi dégg nga teg ko défense nag song ko. madame Guèye. madame boo ko wax sax madame Guèye su la neexee yow laa wax wan ko ni ko yaa fi ne yóbbul xelu waa ji est-ce que yaa ngi comprendre wan ko sa melokaan xanaa yow yu sew yi nga daan def anam nan la kon ma song ko. song ko. baax na. xool kaay am na benn secret da nga koy woo ba mu ñëw nga kon ko. kon kon lay ko kon. mas bu boobaa bopp bi day tourné bu nekk di xalaat lu nekk. defal loolu. baax na dinaa ko def. defal loolu. dinaa ko song. kii nii nga koy def nga fàtte ko lekkal ba suur naanal ba màndi nelaw ba yàndoor def sa xel nag lu mën a ñëw lu mën a am ak luy waaj a am lépp nga jàpp ne naata wujj lay doon dan nanguwul sax bëggul sax ñun nañ ko dëggal rek. lu ñuy dëggal ma def sama bopp ni naata lan la. naata wujj lay doon. yow yaa ngi ko. maa ngi lay gis yaa ngi xib bu baax sax. naata lan la lan. marché bi tey neexoon. waaw. xool nga. waaw. kii kan la encore. béy. moom lépp béy. allo yaay. waa nga def dama bañ a nekk fii di jàmm sante muy yàgg mu ma fii fekk dama la soxla. léegi nii. léegi boo mënee ñëw. affaire femme rek laa lay doyee. d'accord yaay. waaw Mass bu ko yàggal ñëwul léegi. yaay maa ngi ñëw nii waaw d'accord chérie. mère moom woo ne daf ma soxla. mbaa jàmm. non xaw ma sax. tante maa ngi ñëwaat léegi incha allah waaw maa ngi ñëw. waaw dama te ñëw Mass. waaw maa fi à l'heure. wuyul papa. maa ngi ñëw léegi dégg nga. kii nag kan la kii dafa changé. Adja démb nga fi jóge tey nga ñëwati. Adja kër nag la ci da ngay mujjee soof. Adja kan la. xam nga sawaay bu nekkee sa xarit di sa géer bañalu la dara bu nekkee ci problème danga koo war a jege rek loolu rek moo tax may ñëw di. Adja ba kii daf lay dugal si yu ñàkk fayda yi. dugaluma dangaa comprendre wax naa la li ma la waxoon kaay ma wax la tuuti rek. Adja nag yow defaroo dangay yàq. lii may def nag mooy defar muy ma dëgg la de takk na ko de. Adja loolu du information maa la ko jëkk yëg mais dama ne xiim ndax xam naa sama doom bëgg a joxe information nag ba joxe lu koy gaañ lépp nag ci sa kanam lay jot. fen wuy defar nag moo gën dëggu yàq duma ko ko wax waaye nag yërëm a gën a yedd de. man de xam naa ne kii bu ko yëgee xamu fu mu jëm. de bu mu ko yëgee ci yow daal bu mu ko yëgee ci yow. duma ko ko wax. waaw moo gën nag jógul dem. am na yoo xam ne jarul sax wane. lii defar moo gën liy yàq. te lii dafa nar a yàq.
ay way do sa yow su ma wàcculoon kon da ngay dem te du ma xam ne yaa ngi yow Adja Fa yow boo ñëwee ñu ne maa ngi ci kaw kay teeyal dara lan la yow fii dañ ko woo déjà. loolu moo tax mais urgence bu ñu la mën a woo man mënoo déplacé wu di ñëw pour man di delluwaat te waxoo ma li ma la yónni woon yaay may ma. maa ko yónni boo yàkkamtee di nga dem. li boo yàkkamtee di nga dem yéen baa jàmm la. wuy ma lan ngay jëlee fi nga demoon yow su ma ñëwoon kon su ma wàcculoon ni da ngay dem sa yoon est-ce que ci saal est-ce que kaay ngir yàlla war a sol li ma lay wax yàggul damaa yàgg. waaw mais amul loolu man yow maa la yónni wala téléphone ba nga ñëw di dugg ak ngeen lux ba de kon toogal déedéet jarul toog damaa yàkkamti xolal. yaa ma yónni te loo ma yónni ma doxal la ko dox naa ko ba mu naayis wuy ma. déglu ma wax damay wax naa yow daal nekkate. ba ma gisee Fatima way ko taasoo ko mu taral ma may ma xaas bari ma coytu ko këpp ko mbaal mi rek ñotti ko mun la muy yéen. yow naata nekkate yow sa njëkke la gisoo ni mu nuróo ak dan njëkke bi ñu foog dëgg la moo lu mu bokk ak dan yow gisoo ni mu nuróowee ñoom ñaar xanaa nuróo kër dan moom mën na nuróowul ak naata bu lox loolu léegi man xamul ma jaaxal bu dee njëkke la moom lu ñuy waxee kon mu naan nit ñi dañoo foog ni jabaram laa jàpp njëkke du nangu loolu addunaa mel noonu de boo defee lee ñu ne la lee nga def lee ñu ne la lee addunaa mel noonu waaye xam naa ni man mi dem man xam naa ni naata sa njëkke la na nga ko téye nag ni ñuy téye njëkke dalal ubbil ma dem danga ne waaw damaa yàkkamte may yaaba jaay nga détaillé ma nan lan bokkee wala ak lan moo tax mu di ñëw ni yow la jóge loo bëgg a dégg nag fi mu nekk nii toogaay bi kay mënatuma ko ne njëkke la sa njëkke la dangay dem ni Adja maa ngi dem sa njëkke la Adja doo tax nga ne ko baal naa la bi lay waaw naata sëñ Adja Fall mi est-ce que moom la Adja du waxantu du wax mais sama yaay mii ni mu bëggoo Adja Fall bu ko génne fii est-ce que bu doon du li ma foog de kon loolu la njëkkee mën daal li ma lay xamal mooy sa jëkkër fonk ko respecté ko teg ko fi nga ko war a teg ndax jëkkër sàng la loolu koy moom chéri bu ci sa xam xel ñaar waaye de yow daal chéri yéex naa waxtaan ak yow gis nga ci kaw instant bi maa ngi ci jàmm bu baax a baax sa góor cocc la def très bien xam nga man sa njëkke laa te nit ñi dañ naan njëkke yi ñooy tas kër gi waaye bii njëkke du tas kër lu baax rek laa la bëggal te damaa xam sama càmmiñ ndax bi ñuy xale ba léegi ñun ñaar ñoo nekk kon lu ma la wax ci moom rek xam naa ko waaye yow tamit jàpp ko ci poñ bu mu tax nga def loo xam ne nii waroo koo def de. non loolu moom tënkit. jëkkër sang la te damaa bëgg nga sëy normal sëy bi bañ koo torturer wala nga koy def loo xam ne nii waroo koo def yaa ngi dégg li ma wax damaa xam jikkoom. xam naa jikkoom bu baax. sëy bi rek yow. ndax sëy jaamu yàlla la yaa ngi dégg kon kër gaa ngi neex ci kaw. lépp jaam. lépp jaam. waaw kon noonu la. yéex a ñëw mi laay jooy. Maadu. waa Mass maa la woolu woon bëgg nga jàppale ma nag dimbali ma du dégg nga gan gi nekk ci kër gi. gan nga wax dégg naa ko mais ba léegi noonu nii man ak moom gisanteeguñu. kon gisanteegu leen. non gisanteeguñu ba léegi. ku audacieuse. loolu moo waral dama gëstu ba ñu ne ma ñaareelu dan la. partenaire dan bi moom ma ñaareel dan. dafa jëkk nekk ñaareelam door a nekk partenaire am. mais yaay kooku dan kañ la ko takk. lijjantiwuma ko ndax waxuma ko te waxu ko Faama yëgugu ci dara loolu rek kay sama problème te yaa ma gën a xam Faama. bu koy yëg verre dootul deseti ci kër gi. dan dafa rakk jabar indi ko ci kër gi te Faama ba léegi yëgu ko mais dan la ma ko dugal ci loolu. moo xam loolu moo tax ma bëgg nga ñëw ci kër gi ba nga xam ne bés bu koy yëg dinga ma mën a jàppale. mais yaay ma ñëw ci kër gi bu def la. dimbali ma ci Faama. mais yaa ma ko gën a xam. non dan na jël responsabilité am. ku yee kamaj. lampe bi laa ne woon nañ ko fay. lampe yi kenn fay ko.
man mas yow soo ñëwee ma nekk ci biir doo ñëw ci man. bu dox lu ñaaw te maa ñëw yaay booy téye ma fii ñuy waxtaan. waaw nga ne ko laaj nga ma est-ce que. si bu la laajte maa ci doon laaj ndeysaan bëggu la xajal si place bi dara. ah luy loolu. bu la xajalul woon doo ñëw kon bàyyi ko nag moom it mu noos tuuti ci côté yaayam. en tout cas sama xol neexul de. mas man damay intuitionné depuis bi ma nekkee xale. su ma mëseen xalaat dara sax ba jël garabu yoo saraxe ko yàlla bu ma ko saraxe koñ bu am yoo dina am lu xew bu yooyu di naaw. bu rayee yooyu man dinaa yëg dara lu yëngu. mais Fama. yow lan ngay wax ni li ma wax mooy loolu ma ne man su ma saraxee garabu yoo mas yow looy sourire. danga nekkul. non dama perturbé. mas te kër gi am na lu fi xew. non Fama fii kër gi am na lu fiy xeeñ te li muy xeeñ neexul dafa mel ni dama santi daam lu may nëpp. ñun ñett kese mën na ma ump li ngeen di wax waaw baax na ba pënd ba wuri gis nga maas mi mu dul yéen ñaar li ngeen wax sa kër gi léegi noonu la demee. su ma gisee dan naan ma sëble la ko bënn nga ca biir su ma gisee naata naan ma Fama ndeysaan ku ne ak ni may ak yéen. waaw yow la ñuy yërëm billaay yow la ñuy yërëm ki sa fiir bi di Fama. ay sa fiir bi. non man tiit naa daal tiit naa. loolu tiit dama bëgg a génn kër gi ñëw sa kër toog fa sax. parce que nekkatuma dama tiit naa torop nag. tiit naa te gis nga boo ma téyewul di nga perte. waaw d'accord maa ngi waxtaan. non damay ñëw daa am lu may dugal fii rek. waaw d'accord. yaramam ma ko yëg. kii ka yëg na ko. yaramam ma ko yëg yëgagul dara xam nga ne moom dafa am ay àndandoo yu bari da koy xam. mais itam heure bi nan la ko mën a defee. lii moom leçon la ci yow façon yii day ñàkkal góor fayda. yow moom bul dugg sax si lii te xam naa la sax yow doo genre waaw boo ci duggoon ni di nga xam nooy doxale lampe bi mas sama téléphone laa ne xam naa bàyyi naa ko fii sama téléphone xam li yàlla waaw yéen wax leen waaw dinañu wax Fama ay kilifa ñu waxtaan de Fama waaw man mas luñ bokk ndey baay kii ku ma jur man am sama yaay ok mu dugg ñooñu bu ñuy wax duñu waxati man xamul lu xew ci kër gi. kumpa day rey moom kumpa dina ko rey. xam nga lii day dofloo jigéen yow am nga fitu takk yaa wutis jabar yaa ko doxaan yaa ko takk. wax ko sa aawo assumer. mais loolu mooy yoon. góor gu am fulla man juruma façon yi. gan nag baax na fu baax di yem mais fulla la manqué. mais dal lu ko daal. doon na jël ay responsabilité am jàkkaarloo Fama wax li am. ñàkk naa faa gis nga góor dëggantaan da nga war nekk kilifa. ca dëgg. mais yow boo demee bay takk ñaareel assumer. taxawal boo ko sa aawa ne ko kii sama jabar la maa ko takk. doon na xool ci yow lan la c'est pas l'affaire du moom ban daal weer na ma jël ay responsabilité am. li mu weer it kenn du ko weri de lii mu weer nii ñàkk fulla gii yow de bu fa sax romb. loolu li baaxul. frappé naa sama bopp nag bref dinaa ko gérer mas yow loolu wax ak sama yaay. moom ma sama yaay ñu waxtaan. ci lan waxtaan àdduna kese. soo gisee ma génn fii nii bugguma sama yaay comprendre sama yaay dafa dañ kumpa la dañ kumpaa ko lañ xaw ma moom moo dañ kumpa du nangul lu nekk mu bëgg koo xam te lu ma ko laaj du ma wax mais yow bu ma ñëpp dee nëbb yow doo ma nëbb. Fama yow man lu wax ma ne de Fama ma nee sama rakk lépp lu ma xam yow da nga koy xam. mbokk ndey koy jur de mbokk ndey ko koy jur balaa nga koo xam ñu ma amoon problème ci mbedd léegi ponkal di ma néewal doole kon est-ce que di nga ma seetaan. jamais dans la vie. kon dina gis gis sa tubay njiit laay bu ndaw. Fama man aussi yow laa am. lépp loo nekk suba ngoon bu dégg bëccëg man maa ngi ci. moo tax nag nga war ma appuyer soxla naa la mais comme yow mënuma am ci yow dara lu ma la laaj doo ma wax léegi madame Guèye laa bëggoon mu ñëw ci moom. madame Guèye dafa liggéey. waaw doo ko wàccee mu ñëw fi. loolu koy def problème. wax naa ceeg moom keroog madame Guèye wan naa ko sàmbu dam bi am naa sàmbu dami ci kaw mu dama bëgg ngeen fii ñëw lu bari ay weekend wala sax ngeen ñëw dëkk fii pourquoi pas. man ma génn ñëw dëkk fii Fama. munu nekk. Fama loolu nekk Fama toi aussi. lu tax waaw man kilifa la Fama. ma sa kër yaay ak sa kër sër. déedéet déglu ma la. ñun ñaata at la nekk sa kër. non wuy ma d'accord mais man wax dëgg fa yàlla Fama xam nga ne Fama dama am ay principe loolu lu mu fa def. fii da ngeen di nekk à l'aise. non Fama. seen couple dina gën a approche. non jamais Fama man kenn daa fi ñëw dina seet si rek. non non dis pas jamais. il n'est jamais trop tard mën na nekk neel je vais réfléchir. bàyyi ñu wax la benn affaire nga lii xalaat ci dara nekku ci mais comme en attendant nga ciy réfléchir bàyyi madame Guèye muy xëy si may ko liberté ni ko wuyul femme mu accompagner ma dama bëgg mu jàngal ma affaire intellectuelle te loolu affaire jigéen sax bref. mais un problème madame Guèye boo ko wooyee. suba na ñëw. boo ko
ko woo mu ñëw fii loolu problème. jërëjëf jox ma ko accord soo demee ne ko Fama jox naa la accord na dem ci moom. incha allah comme yow mënoo ma lijjanti madame Gueye dina ma rek. waaw su ma demee naa ko wax mu ñëw fii. d'accord demal ma doog a fëgg demal. yaay dama doon jënd meew. waaw damaa jënd woon meew la doon jënd meew. Mimi, tey nga ko. kon Mimi dafa dem ñoo bàyyi kër gi nii ci biir saal bi bàyyi lépp nii. Mimi. Mimi may bëgg a yem de. ah. mais dem bàyyi sama kër nii. waaw. kii dina ma fekk fii quoi. li moom ma jotale ak moom chaque jour. waaw. chéri ñëw nga. Mimi fan nga demoon. fu ma demoon ko maa moom fii ci suuf di waxtaan ak waa kër gi. ci suuf laa dem. mais booy dem ci suuf di waxtaan ak waa kër gi nga woo ma sax ni ma yaa ngi dem foofu wala nga bind ma message au moins pour que bu ma ñëwee ma mën a xam fu ma lay fekk. su may wàcc ci suuf pour wax seen waa kër dama doon message wala ma woo la yow war est-ce que nit nga. nit laa kay. kon léegi danga may aaye pour ma wàcc ci suuf wax ak seen waa kër. non Mimi waxuma ko noonu. mais boo ko waxee noonu nan nga ko waxee. xam nga man dama lay nam su ma demee liggéey su ma wàccee dama lay nam loolu rek pour man su ma ñëwee fii au moins fekk la nga sañse ba rafet ni ma fekk. waaye yow metti nga de damaa bëgg nga suukar sa àddina yow waaye danga metti. pourtant suukar naa ko de suukar naa ko de. man damay dund de gis nga naqar ak nag feebar yi xew goitre yi man doo ma ko teg waale man damay dund loolu laa bëgg nga xam ko. mais pourtant même man mi nga dund laa bëgg nga def de pourtant bëgg naa nga dund Mimi. allez wuy ma baax na mën nga def loolu nag garaaw. waa grand ay booy mais grand sa fas dawul de mais booy yow li wax nii mais ndogu bi jeex na mais booy ndogu bi lépp nga lekk waaye yow ndogu madame Gueye xam nga du des yow daa xam nga lu ma lay conseillé jaay sa fas jënd maalaw bu gaaw nga xam ne da ngay teg ci yoon bi nice kay yow quoi ba ko nekkoon yow ma ngay kaañoo nii non kaañoo nga oui ma pourtant maa ngi bëggoon ñëw kàddu ñëw seet si mère non mère il faut ma ñëw waxtaan ak moom parce que xam nga problème ak madame Gueye bi nii il faut que ma jëm ko gérer. non grave tout sauf ça mère soo ñëwee gàlle waxtaan ak moom ba mu ñëwaat dootuma amati liberté moment boobu xoolal mère daf may tëj gàlle téema di ma raxasloo bale loolu liggéey wàcc nalaw loolu mais instant bii nii xam nga jëli bool bi ci laay mën a doxi samay parcours quoi xam nga. booy léegi yëpp comprendre naa mais juste que madame Gueye dama ko jox sama kàddu ba pare nee nag man dinaa dem waxtaan ak mère bi. yaa ma ne waxtaan ak mère bi. mais madame Gueye wax ko waaw wax ko waxtaan nga ak mère bi. non ça maanaam kenn ko pare te yow xam ne sax laa bëgg. baliser ma terrain bi nga waxtaan ak mère bi nga ne ko man dinaa fa ñëw. booy gérer loolu rek. grave bi may ma loolu. oui ma man dama jox sama kàddu ba pare booy gérer ko yow ñoo far daan tee nga gérer ko. waaw man da ngeen teel a pare de. ah Mass da ngay yàgg xaar nañ la ba sonn. waaw xam nga ne tànn tali bee xawoon xar rek. dëgg la tali bee xawoon xar rek. dencal naa la sax. ah yow loolu par la force la loolu koy jarul wax. ba jàmm la woon. waaw jàmm la du jàmm daal dan moo takk ñaareel. ah. te nag takk suuf la. takk suuf. takk suuf. kon yéen daal xale yu góor tendance boobu ngeen jël. takk suuf rek. non mais tante loolu na ko leefu kilifa. yow noo demee bay takk jabar te nangoo ko wax sa jabar. non non attends. ban dan la. dan jëkkëru faama. mais loolu la doon dee parce que instant bi la mooy problème bi mooy. mënul nekk dan bi ma xam melul noonu. non yow man dan dafa weere parce que instant bi mais lu ma doon doyee. juste que faama tey yëgu ko ba léegi. faama yëggu ko ba tey. ba léegi faama yëgu ko. kon yëg kër gi di wàcc ba zéro. maa la wax loolu. loolu lay yoon. non man des fois góor ñi xam lu ñu daal jigéen da nga koy yërëm. jigéen da nga koy toppatoo. boo demee bay takk ñaareel mais wax ko. du la rey du la fees. ah mais yëfu manquant yooyu. ah. en tout cas man tata xam naa ni su ma nekkoon place am
dama koy bàyyi delloo ko yaayam ndànk. déedéet loolu diggaalewu ma ko ak benn góor. ah chéri. si. fooyewu ma ko sax. loolu ngay def. fooyewu ma ko.